Chaque jour rek dañuy door réviser titre yo al khamis bi 31 fan ci wér novembre ak journal bi di le verdict nak dik na ak ki nga xamanteni ni moy président Macky Sall moy le porte message du continent le verdict moñu ko xamane mu melni nak Macky Sall mom nekkew fi luddul porter cause yi nga xamanteni ni Afrique ñu koy jankontel ba ci 31% des capacités électriques sénégalais viennent des ressources renouvelables. Ñom tamit fi di verdict xamal nañu ko mom Macky Sall moko wax addu ci lolu mu melni nak ci app ndaje buñu worona amal 28e ndaje bobu ñu waron amal de grands leaders ñom nak bokku nañ ci ndaje bobu nga xamanteni ki di président Macky Sall jité won nako le verdict moñu ko xamal buñu joggé ci le verdict dek ñu dem ci li quotidien nak dik na ci li nga xamanteni ni moy condition climatique ak environnement yi nga xamanteni ni ñu koy dundu fofu ci Dubai mu melni nak condition climatique yépp yo xamanteni ni ñu koy dundu président Macky Sall wax na ci aduna jëm ci lolu nono justice nak ñew na ci li nga xam moy justice climatique bi au cœur du plaidoyer de Macky Sall, le doublement du financement de l'adaptation pour mobiliser 40 milliards de dollars d'ici 2025. Mon président Macky Sall, moi, je suis allé à l'île quotidien. L'opérationnalisation effective du fonds créé, mon président Macky Sall, a donné une transition énergétique juste et équitable. Mon président Macky Sall, l'olie a donné un jumpy. Lolu nonu mu melni nak batay li quotidien diñu xamanteni nak parrainage nga xamanteni ni ñu koy amal wa F24 nak jamono yi ñu tollu ubbi nañ app logiciel ngir éviter ay doublon ci li nga xamanteni ni moy parrainage buñu batay dañuy dessani rek ci li quotidien Zara Yantiam tamit à la tête de la commission information et communication moy bureau international des expositions mom Zara Yantiam jamono yi ñu tollu nak mo nek ci bokku ba batay ñu dem ci benen yene kay muy le regard nak dik na ci li nga xamanteni ni moy walu mo jangale mi pat mi ak yeneen nak yeneen yo xamanteni ni mo nek ci xolu li nga xamanteni moy priorité sénégalais yi moy conseil départemental bu Koungheul bi nga xamanteni ni amalon nañ ko biñu boucler li nga xamanteni ni session d'orientation budgétaire bu année 2024 nak dekk nañ ci ponk yoy nga xamanteni moy patmi ak li nga xamanteni ni moy njangale bi lool nak moy sen point focal le regard moñu ko xamal ni demat ci benen yene kay moy les echo nak mom tamit immigration irrégulière dik na ci li nga xamanteni ni moy États-Unis ñom nak ñu ngi sanctionner moy compagnie aérienne yi nga xamanteni ni ñoy jallale li nga xamanteni ni moy migrants yi batay Rabah Dare Ousmane Sonko point positif et limite d'une décision à risque ñune nak bonne nouvelle ci ben côté bi muy juge yi nga xamanteni ño nek ci chambre administrative yi nga xamanteni ni ño nek fofu noné duñu siéger ci bobé décision mais tamit mauvaise nouvelle ci yi nga xamanteni ni du am procédure d'urgence en cas de Rabah la requête au fin de pourvoi déjà signifié à l'agence judiciaire batay Barthélemy Diaz mo tamit dik na ci les echo wax ci li nga xamanteni ni moy ni nga xamanteni ni dañuy wax ni dafa am candidat bo xamanteni ni dina gagner ci li nga xamanteni moy premier tour yi bu bokke lol nak moy li nga xamanteni day mel dañuy saga li nga xamanteni ni moy xarañte wala xelu xam nga xamanteni ni ñoy borom xam xam yi mom Barthélemy Diaz moñu ko xamal ci journal bi di les echo buñu joggé les echo ñu dem ci le peuple quotidien nak mu melni nak procès bi nga xamanteni ni oustaz Omar
Fall moom tamit moom lañ ko toppee. Mu mel ni nag mooy ñi nga xamante ni ñooy tidiaani jamono yi ñu toll nag, nee nañ nag dañ doxal justice ci ni mu gën a waree, nga ngir ñu sanctionné ki nga xamante ne nii mooy oustaz Omar Fall ni mu gën a mettee. Moom nag loolu la ñuy ñaan mooy te disciple Maodo yi muy tidiaani taalibe cheikh yi, ñoom nag ñoom ñu ñaawlu bu baax a baax propos yi nga xamante ne ni oustaz Omar Sall moom moo waxoon na ko jëmale ko li nga xamante ni moo ci tarax yooyu noonu. Bu ñu jógee ci le peuple quotidien ñu dem ci li nga xamante ne ni mooy l'observateur enquête de scandale des gouffres à Miniyar. Ba tey ci l'observateur moom tamit ñu ne lycée Sandiara université Ibadiar Thiam Thiès assainissement de la Medina canal de l'ouest de Rufisque route des Niaye chantier jamais livré long retard dans l'exécution avant. Léegi nag mu ngi ne nag xaalis yooyu yëpp ñu waxoon def nañ ko ci yooyu chantier ba tey livré guñ ko ñi nga xamante ne nii ñooy population yi, te koppariñ ci def dollu na ci limbu takko ba nga xamante ne nii fii ñi ñu tollu tembe waroon nañoo livré li nga xamante ne nii mooy chantier yooyu. Ab l'observateur nag samp si ab laaj nag di laaj fan la koppar yooyee toll, fan la dugg tamit. Loolu tamit mu ngi nekk loo xamante ne nii wax nañ ko ci li nga xamante ne nii mooy l'observateur. Ba tey l'observateur dikk na ci li nga xamante ne nii mooy incendie bi amoon na fële ca PTCM muy ab guddi boo xamante ne nii marché PTCM bi dafa jékki-jékki rek tàkk te kenn xamul lu ko taal. loolu nak moom dikk na si 58 voitures ñoo xamante ne nii dañoo lakk ba jeex tàkk foofee ca PTCM. amul nag ñu si xam ne dañ see ñàkk seen bakken, mais nag ñi nga xamante ne nii ñoo fa def seen ay koppar seen ay boutique yépp ñu si bëri ñàkk nañ si lépp luñ fa defoon. mu mel ni nag incendie boobu dafa mettee fële ci marché bu PTCM. buñ jugee ci l'observateur ñu dem ci beneen journal bii di enquête moom tamit enquête dikk na ci li nga xamante ne nii mooy affaire cocaïne yi nga xamante ne nii saisir nañ ko fii ci réew mi. moom nag cocaïne bi li ñu suspecté mooy nag ñi nga xamante ne nii ñoo ko nekkoon di ko yor muy sénégalais yi bëri na si ay ñoo xamante ne ay nationalité sénégalais lañ, colombienne, nigérienne et bissao guinéenne. pour le moment ñooñu lañ si ràññeegum, mais nag ba tey ñu ngi ci saytu yi ak seet yi. nee na nag 10 suspects ñoo xamante ne nii kenn xamagul fan les nationalités lañu bokk. ñoom tamit ñoom ils seront transférés ba pare yóbbu leen fi nga xamante ne nii mooy commissariat yi nga xamante ne ñoom la concerné. bu ñu jugee ci enquête te ñu dem ci vox populi nag dikk na ci li nga xamante ne nii mooy préparation présidentielle 2024 yi di ñëw. muy une mission boo xamante ne nii waa CEDEA woo ñu ko amale fii ci Sénégal. ñoom sax nekk nañ ci li nga xamante ni mooy territoire national bi pour rencontrer acteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum politique bi ak établir consensus yoo xamante ni yépp yoo xamante ni war na si rek pour waajal li nga xamante ni mooy élection présidentielle yi di ñëw. vox populi moo ñu ko xamal. Aminata Touré nag moom nag jamono yi ñu toll fële la doon dem ca Cap Manuel ngir seeti ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, waaye nag dañ kaa rëkkale foofu noonu ngir mu seet ki nga xamante ne ni mooy njiital ex pastef boobu noonu. buñ jugee ci vox populi ñu dem ci beneen yéenekaay muy révélation quotidien. révélation quotidien moom tamit ba tey dafa dikkaat ci Aminata Touré empêché de voir Sonko. moom tamit ci loolu dikkaat. Mamadou Lamine Diallo moom tamit moom dem na ci yëgle TV tamit ne dina renforcé li nga xamante ne ni mooy mooy règlement financier yi nga xamante ne ni pour maire yi. mu mel ni nag koppar yi nga xamante ne ni doon nañ ko jox li nga xamante ni mooy maire yi dinañ ko gën a renforcé ngir gën leen yokk doole ngir ñu gën a am seen ay liggéey comme ni mu waree. mu mel ni nag parrainage yi jamono yi ñu toll, kàddante yi nag jamono yi ñu toll, ñu ngi mel ni tulleeg maal la ñu ngi circulé comme ni mu leen neexee fii ci réew mi. loolu nag révélation moo ñu ko xamal. ñu demaat ci beneen yéenekaay muy Wolf quotidien inauguration d' infrastructure tournée promesse et cetera. muy mel ni nag Amadou Ba jamono yi ñu toll si loolu la nekk di amadoué li nga xamante ne nii mooy population sénégalaise yi. jël na tur ba def ko verbe présidentiel 2024 nag une gauche plusieurs têtes. mu mel ni nag jamono yi ñu toll ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi bëri na ñoo xamante ne nii ñoom samp nañ seen ay ndënd changement climatique yi ba tey dañ siy wax ci Wolf quotidien. mu nekk nag loo xamante ne nii 27 milliards yoo xamante ni
te perte nañ ko depuis 1992 ci changement climatique yi. Wolf quotidien moo ñu ko xamal. Nekk ay koppar yu bare bare taqu na trop. Témoin quotidien moom tamit dikk na ci groupé sur le candidat de Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba entre le marteau de son camp et l'enclume de l'opposition. Mu mel nag lii di nga xamante ne ni mooy présidentiel yi fële ca parti bi di wala nuñ koy waxatee coalition bi di Benno Bokk Yaakaar ku nekk moom yaa ngi xool rek naka ngay nuñ koy waxatee dimbalee ki nga xamante ne ni mooy kii di Amadou Ba mais am na si ñoo xamante ne ni dafin jël nañ seen yoonu bopp. Waa F24 ñoom tamit ngir li nga xamante ni mooy parrainage bañ a am doublon bañ a am loo xamante ni lépp loo xamante ni Ndiouth Ndiaye la ñoom nag créé nañ li nga xamante ni mooy app logiciel pour seen candidat. Libération dëkk na ci li nga xamante ni mooy les propriétaires de Firi se déchirent devant le tribunal mooy ñi nga xamante ni ñaar ñoo ŋànk li nga xamante ni mooy société boobu di Firi muy Mamadou Mbeng ak ay Tofi ñoom nag jamono yi nag ñu nga fële ca tribunal di kii wante di yàkkante lu mel ni xeme. Réew mi quotidien tamit dikkaat na ci li nga xamante ni mooy sécurisation processus électoral yi membre F24 yi nag ñoom instant bi nag jël nañ seen matuwaay yépp ngir li nga xamante ne ni bañ a am benn doublon ci li nga xamante ne ni mooy parrainage yi. Mu ñu dem ci las la gauche de téléphonique mu mën ne tel le phoenix mu mel ni nag kii di Momadou Diop de Croix mu ma àdduna ci li nga xamante ne ni mooy la cour des comptes révèle li nga xamante ni mooy insuffisance yi nga xamante ne ni noté nañ ko. Kii di Cheikh Tidiane Gadio moom tamit dikk na waxaat tamit ci yeneen yoo xamante ne ni mooy li nga xamante ni mooy présidentiel yii di ñëw mu mel ni nag jamono yi ñu toll ku si nekk yaa ngi wax sa xalaat jëmale li nga xamante ne ni mooy présidentiel yii di ñëw ñëpp daal jamono yi ñu toll ay expert politique lañ mu ngi noonu. Waaw léegi nag Guymar Sagnaoum tamit wax na ci laas nee na au lieu d' aller crier les sur les plateaux de télé vous auriez dû vous occuper de la politique de la jeunesse du pays. À point actuel nag moom tamit dikk na ci li nga xamante ne ni obstacle yi nga xamante ne ni moo nar a taxaw ci kanamu kii di Karim Wade muy mel ni nag caution bi comme ni ma ko waxee sànq rek ndax dama gis ñu def Abdou Karim Sall moom versé na caution lu toll si 30 millions. Kii di Karim Wade 40 millions Karim Wade nag caution moom 30 millions la versé woon mu mel ni nag caution versé reste à franchir l' obstacle. Waaw mu ngi noonu de 38 milliards de francs CFA Karim Wade nag ki connaît mal le terrain tarde à rentrer au pays mu mel ni nag moom ba tey xamagul li nga xamante ni mooy terrain politique bi te ba tey ñibbiseegul ngir gën a mën a def càmbar xool li nga xamante ni moom la war a jànkonte ci élection présidentielle yoon noonu ñu dem ci li nga xamante ni mooy le soleil. Le soleil tamit dikk na ci li nga xamante ni mooy occupation zone des Niayes bi nag Macky Sall nag nee na nag bëgg na li nga xamante ni mooy cartographie bi nga xamante ni mooy préciser li nga xamante ni mooy limite yi nekk ci littoral des Niayes bi yépp moom le soleil moo ñu ko xamal. Waaw ba tey ñun tamit dikk na ci li nga xamante ni mooy zoom sur les combattants du sida muy femmes yi nga xamante ni jamono yi nag jam dañoo engagé ngir xeex li nga xamante ni mooy VIH sida le soleil moo ñu ko xamal. Direct news nag tey xëy na ci li nga xamante ne ni mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nag moom ni mu proposé bëri na direct news moo ñu ko xamal xam naa nag temps bi daf ñoo xooj duñ ko mën a élaborer bu baree bari direct news moo si dikk tey du waa tribune direct news la ñoo dikk ci li nga xamante ne ni Bougane proposé na ko bis bu nekkee li nga xamante ne ni mooy président de la république. La tribune dikk ci li nga xamante ne ni mooy classement meilleur audience radio télé. Radio télé Saint TV et Zik FM à la première place des médias ñoom ñoo ko jël si Sénégal confirmé waat nañ rek li nga xamante ni mooy seen leadership muy loo xamante ni nekk médias yépp dañ see war a jël li nga xamante ni mooy référence. Ñu jiixalee ak tàggat yaram dañuy dem ci journal bi di record tamit dikk na ci li nga xamante ni Marseille Amsterdam tey ci 20h lay am mu mel nag Elimane Ndiaye ak Ismaïla Sarr ñoom nag jamono yi ñu toll match bi rek buñ ko gagnee rek dinañ qualifier li nga xamante ni
mooy seen prochain yi di ñëw. Mu mel ni nag jamono yi il faut ñu door li nga xamante ne nii mooy seen marché tay bi, kii di Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr. Ñu dem ci suñu lamb rek. Suñu lamb nag nee na nag weeru décembre bi nak bëri na ay combat lu si mel ni regret contre Bombadié, Zarko Diène Kayré, Jackson Junior Sox. Si biir nag am na li nga xamante ne mooy combat préliminaire yi, mooy Amaneex Bébé Diène, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye Bébé Saloum, Cheikh Tidiane Nia Albouri, Giro Seras Abdoulaye. Ñu dem rek jeexale ak journal bi di Wivesport. Wivesport nag jamono yi ñu toll suñu gaynde yu jigéen yi jamono yi dinañ amal seen élimination kan yi nga xamante ne ni moo war a am ñoom nag seen marché bi dinañ ko amal ak li nga xamante ne ñooy Égypte, ñoom ñoo leen di dalal. Jamono yi nag équipe nationale féminine bi ñooy dalal équipe Égypte, mais lan leen ñaan rek bul leen tegaat laser yi bul leen ko tegaat. Sénégal kan lu bi am ñun li ñu tooñ ñun kenn xamee li tooñ ñun buñ ñëw si dëkk ñu ngi teel boo ñëwee lu raw loolu la ñuy teel. Waaye match retour bi nag ñoom ñooy fekki de mbaa duñ fayu si.